loolu moom sëñ bi gindal ko secret xam nga wax naa ne am na ñaar fukki tur ak benn moom lixlaas ñaar fukk ak benn dinañ ko andi ëllëg mi ngi ci biir seen bi ci jëkk mooy bi ma wax nii lixlaas xam lu firi sellal defar suñ borom tabaaraka wa taala su fekkee am na bulletin de naissance mooy lixlaas beneen saar boo dugg ci alxuraan fekk ci yàlla ak leneen ba mu des lixlaas lixlaas doo ci fekk leneen lu dul yàlla huwallaahu ahad moom keppay kenn allahu samad mooy le gouverneur général lam yelit moom jureesu ko lam yelit walam yakun lahu kufuwan ahad bi muy liggéey xëyut wàcc keneen aw ko keneen xëyut lu wàcc mu aw la mel na moom cundam kot amul ndey amul baay amul xarit amul rak amul maam yàlla kese kese loolu lixlaas carte d'identité bango buñ la laajee carte d'identité yàlla neel lixlaas fukki kalima ak benn la wala waxat nee na ana yan mbóot moo ci nekk yoo xam ne rek nit mën na ko jëfandikoo. yaa ngi fàttali ko suñu yu bari yi ñu ci waxoon ni mu tudd ak ni mu mel. may ko werd rek ko. waaw kay. may ko ci werd. waaw xam nga même fan yii rek yàggut maa ngi lay wax julli gi ñetti façon yi nga xam ne boo ci jël yàlla defal li nga bëgg. macha allah fan yi passé nee naa la ñeenti rakka bii téere yi jóge asamaan wàcc ci kaw suuf lay jàpp bii boo amee bàkkaar bëgg mu dañ moom lay def bii limu saari alxuraan moom lay jàpp waxoon naa la ko fi man la boo ci man di ko naafila guddi balaa ma ci ñëw dafa am benn waaye bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man de ku baax dama bëgg nga ñaanal ma loo bëgg mu ne ko man nag sama ñaan ne ci lixlaas bokk sa sam ni ko lu tax mu ne ko day sama xarit li alxuraan di réy waa ji nu ngu cee liir du lixlaas saaba yonent bi buy julli lixlaas këram buy julli ci mbooloo lixlaas bu dem yëfi jàmbur lixlaas ba bis ñu dem ci barab di julli gaa yi jiital ko mu dara lixlaas ci saar bu njëkk ak saar bu mucc xam nga julli ñeenti rakka yu jógee nga def fàtte ak lixlaas jógaat taxaw fàtte ak lixlaas kalaas ko assis gi daane istiraha rek la man waaw mais amul problème ëllëg sa nu del si sawaay nu julli mu jaar fa mu jaaroon del si assis ni man dama julli wu ma tey lixlaas la doo julli mu ne du ma julli du sensé xam ngaa ñoo bëgg changement gars yi nga xam ne xamuñu la xew werante wi bari ba dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sun jàkka ji day assisé fa ne am lixlaas rek lay jàng ba ci lan nu bëgg nga wutal nu élément sans ñu changé ñu toog leen waa ji dara nu ko sosma yow lañ doon seet gars yi kat nee na yow lañu jiital fañ nekk pour nga julli parce que jege gi ma jege waaye lixlaas rek ngay jàng mu ni waaw loo jul mu ni sopp ko rek xam naa ne leen la nga waaye dafa mel ci man noo xam daal jàpp naa ne su ma tuddee keneen bàyyi ko dama fecc kóolare assis xoolal ma loolu ndekete waa ji même bu dul julli bu tëddee néegam balaa nelaw lixlaas buy dox ci mbedd lixlaas lan la yonente bi wax boobu gaa yëpp joxañ leen nitu àjjanaa gi bis boo duggee ci bàmmeel da nga xam ne lixlaas jar naa kóolarenteel xoolal loolu dafa am ku ñëw ci sëñ yi sama wayjur ne ko ma desee bi lixlaas laa xaritoon ba mun waa def leen loolu moom sëñ bi gindal ko secret xam nga wax naa ne am na ñaar fukki tur ak benn moom lixlaas ñaar fukk ak benn dinañ ko andi ëllëg mi ngi ci biir seen bi ci jëkk mooy bi ma wax nii lixlaas xam lu firi sellal defar suñ borom tabaaraka wa taala su fekkee am na bulletin de naissance mooy lixlaas beneen saar boo dugg ci alxuraan fekk ci yàlla ak leneen ba mu des lixlaas doo ci fekk leneen lu dul yàlla huwallaahu ahad moom keppay kenn allahu samad mooy le gouverneur général lam yelit moom jureesu ko lam yelit walam yakun lahu kufuwan ahad bi muy liggéey xëyut wàcc keneen aw ko keneen xëyut wàcc mu aw la mel na moom cundam kot amul ndey amul baay amul xarit amul rak amul maam yàlla kese loolu lixlaas carte d'identité bango
buñ la laajee carte d'identité yàlla neel lixlaas la fukki kalima ak benn la 11 mi ngi ko def ci baat bu njëkk bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam kan mooy sa borom mu ne huwa 11 la ayin bi 5 la waaw bi 6 la 11 bul fàtte ba ma la waxee ne la boo bëggee yàlla jéggal la jëlal juróomi tur yàlla ñeent la waxoon muy allah xam nga chiffre bi mu doon 66 lillahi chiffre 65 lahu chiffre 35 huwa 11 la soo leen boolee ñoom ñeent yi 177 la lay jox 177 boo ko multiplié par 11 mooy astaghfirullah loolu yéemewul waaw 177 ngay jël multiplier ko ci huwa bi nekk ci lixlaas mu jox la astaghfirullah nga xam ne boo ko waxee benn yoon jàngal ko lixlaas 1947 fois wala loolu voilà moo tax boo fekkente ni yow da ngaa bëgg loo ñaan yàlla nangu ko gëmal lii ma la wax boo gëmul bàyyi waxoon naa la del julli ñeent rakka première rakka fàtte ak fukki lixlaas deuxième rakka fàtte ak ñaar fukk taayal nga sëlmal troisième rakka fàtte ak fanweer quatrième rakka fàtte ak ñeent fukk muy 100 lixlaas la 10 20 30 40 100 lixlaas lay jox kooku ñaan gu nungu rek boo ko saxee doo dem sawara loo bëgg yàlla defal la ko da ngaa bëgg a nekk borom ciir foo nekk am baat jëlal salaatu samdaniya xam nga ñaata la 104 mooy asamadu bi nekk ci àll ci kii saat bi 60 la miim bi 40 la boo leen boolee 100 la lay jox deel bi 4 la mu nekk 104 samadu xam nga noo koy def ñeent raaka ngay julli premier raaka defal 11 assis deuxième defal 21 troisième defal 31 quatrième defal 41 boo demee 11 21 31 41 104 la lay jox xam nga luy 104 téere yi waaye bu jóge ci asamaan wàcc ci yonent yëpp téeméeri téere ak ñeent lañu soo ko defee am nga tuyaaba yi ku jàng téeméeri téere ak ñeenti téere yi jaar ci 124000 prophètes yi xanaa loolu kéemaan la da nga bëgg lépp loolu dellu ci lixlaas ñeent raaka rek la bul sensé boo ko defee benn yoon jàng kaamil donte mu yow mokkaloo kaamil bi ñeent raaka premier raaka defal 11 lixlaas deuxième raaka defal 23 22 troisième raaka defal 34 quatrième raaka defal 45 ndégal waay 12 23 34 45 ma waxaat 12 23 34 45 soo di chiffre 104 la lay jox 114 moo tàmbalee bàqara banaasi bi nga jul boo ko dee def maanaam ismu jaami xulay tikki ci yow waxtu woo ko defee jàng kaamil alxuraan te ku ko saxoo diir yàlla boole ci wàllu wi ba pare da nga am alal kenn mënu ko jeexal soxna Aysatu Lixlaas